ambulance gomis ñooñu ñëpp ay chrétien lañ mais si bëri dañu si am yàq parce que yàq mooy bëri macha allah parce que mbër da ngay gis koo xamante ne danaa la sama papa da doon entraîné boo gisoon sama papa da nga naan man kon xam nga ne mbër yàq la li ma naan mbote laadum saa yu juddoo si gétt bu doxee nga xam ne kii mbote laadum la dëgg la am na ñoo xamante ni boo leen doon lijjanti am mbërëntaan la ñuy doon waaye duñ doon mbër am na ñoo xamante ni duñ doon mbër waaye saa yu ñu doxee nga ne ko xanaa mbër nga macha allah day am si nit wala du am si nit dëgg la ñii mooy loolu ñii bu ñu ñemee taxaw fi ñu taxaw lu ñu root ñoo ko moom macha allah mën nga leen a jaay xel daan leen di mais doole ah njaago yi fi néew doole de kenn la si njaago yi muy Laurent Laurent man mais si jàmm gën te Laurent sax néewu doole doo ko laal de waaw ñàkk doole gi njaago yëpp nag moo leen gën a soxor waaw am déet nangu nga loolu wala nangu loolu mais ñii njaago ñëpp ku ko si ëppul doole daa am waaye kum si gënta soxor am na kon njaago bu laal la macha allah lijjanti la ñoom naxanteeg ñoom yàlla nañ kontaan nag bu ñuy ñëw buñ kontaanee rek nga daan leen macha allah kooku mooy Ambroise muy champion di ndaanaan neexee mën naa dem tëddal boppam tëdd kenn du ko wax lu tax macha allah lambalog waaye bis boo ko merloo doo ko daan macha allah kooku mooy lambalog Ambroise la doomu Pikine di la grand champion di ndaanaan boo xamante bi nii confirmé na si wàllu lamb tout récemment 3 derniers combats yi nga xamante bi nii bokk na ci li tax lamb gën koo xam bokk na ci combat ak saa njaxaay loolu yaakaar naa ne top 5 la woon combat ak reenu guy loolu top 5 la woon ñu jox ko chance ci Tyson Gueye gi ñëw aussi tamit mu saisir chance boobu duggoon ci kalaaf war a wone boppam suñu borom ñëw ak ay dogalam muy champion boo xamante bi nii tamit Pikine dañ koy topp di champion boo xamante bi ci ginnaaw arène nationale bi la dëkk waaye tamit promoteurs yi teel na ñoo soobu ci mboojam parce que nag bokk na ci champion yi nga xam ne dañuy taaral stade amboo tey ñu am mbégte ak contentement dalal la fii nga duggoon ci kalaaf sa première signature yow ak Ibo nga dem ba ci biir ban blessure nga amoon ba tax kalaaf boobu noonu mujjee woo ci participer. waaw Modou Anta di delluwaat rek comme lu ma lay di santaat yàlla bu baax a baax ndax tey ku ma ne woon sax dinaa toogaat fii nii tey ba dinaan pare naa pour bëriwaat sax damay naan ginnaaw yàlla la suñu borom waaw comme tamit ay sportif lañ blessure jommul kenn waaw amaana dañoo doon demee fugg tamit doon ay xale comme lu làmbaloog doon wax sànq gars yi dañuy am combat entraîné ñàkk ba am combat entraîné amaana da ngay entraîné dara sax nga foog ne lii doyul da nga ko war a yokk ndax tamit am na ñoo xamante ne tamit boo jugee nit ñi jug Pikine am favori bu ñu la teg am fu ñu la teg fu ñu la classé ci wàllum làmb te yow nga xam ni foofu yegg nga fa mais amaana tamit ndog-ndog moo nekk ci sa yoon ndog-ndog boobu nag tamit ñu santee ko yàlla suñu borom bu baax a baax a baax a baax a baax problème mu épaule laa ci amoon. ok waaw problème mu épaule laa ci amoon Modou Anta. non épaule musu sumeeku. comme lu ñuy naan xam nga rek jarul sax wax bi du. waaw problème mu épaule dal na mbër yu bëri. waaw moo dalal Modou contre Ama. nga doon contact xam ne da nga koo judduwaale si biir liggéey bi ak épaule bu la dam moo tax ma ne la ndax da nga ko doon jàpp wala dabul non blessure na c'est secret parce que après adversaire yi tax moo tax mu bëgg koo lëng. waaw non pourtant war nañ ko mën a leeral parce que. boo ayca xoolee kon bisimilah. waaw boo xoolee kon lu ma lay wax wàllum làmb la. waaw wàllum làmb la. te bi tamit wàllum làmb dafa doy waar. làmb dafa sew. fii la waaw waaw làmb dafa doy waar làmb dafa sew. épaule boobu noonu ba may dal jàpp ma ni sax blessure la. te ba léegi nii mën naa ne du blessure. ndax cas bu ñu foogoon blessure la amul docteur bu mun a taxaw. waaw tey ne la amul lii moo ko dal. bu ko xoolee kon nag yaa quelque chose de. génnewuñ feebar bi xam nga lu tax moo la woo parce que dem naa def scanner. fay naa 170 000. laxat fanweeri junni ak ñeent. te gisoo feebar laaj ko ñoom ñoo ma booleeg médecin ñoo ma yóbbu CTO. kon est-ce que du bañ may bagage scanner. ayca mu yegg la ayca fi nga nekk baax ba ma ci jugee dem naa xool épaule bi mais médecin bi lu seen problème mooy kii gaañu na mais gisuñu fu mu gaañu. ok scanner lu mu mënta génne amul. parce que boo gaañoo dinañ ne carrément kii wu croisé la. waaw neer la wala dara. comme docteur dañ la koy wax nga xam. si c'est vrai dëgg la. bu laa doon opéré sax ñoo waaw waaye buñ ko gisul pourtant am na médecin bu ma laaj yóbbu woon tamit bu doon suivre ñaar deux. mooy jamono bu muy blessé. ñaabu ndaw waaw. mais yóbbu nañ ba foofu ñoom ñëpp xool nañ ma mais kenn mënu la cee wax ni lii moo dal ambo. ok waaw man dama dem après ba jël lépp teg ko si loxo suñu borom. yow sa conscience tranquille lan nga jàppoon ne moo la dal yow. non li ma dal mooy lu ma la expliqué rek mbiru sport la te sew na te sant nañ yàlla bañ ci yàlla teggi léegi natt boobu ak jàmm. mais yaa ngi ba ñu mën a dellu si waat nice. kañ nga sentir ne jot nga ko. yàlla dooleel maa ngi normal nice comme dara musuma dal. macha allah waaw di ko delloo di sant ak yàlla bu baax a baax. di sant waaw di santaat sumay mbokk bu baax.
di santaat sumay mbokk bu baax. ok ok waaw. bu nee faaw ñu taxaw fi ñu bañ faa waaw, yàgg parce que tamit dañoo retard problème mu temps dañu yéex a commencé ayca jili bu nee tey dem na ci Waaw, médecin noonu la de. waaw. def na scanner. mais gisuñu dara. moom mu jàpp ni xëy na affaire làmb la affaire làmb na buñ ko waxee soit ñoom ñu bokk ci làmb dañuy defante ku nekk day defante sa morom. waay. xëy na mun nañ ko def mu dal mun nañ ko def mais moom en personne lan la doon sentir. ban métit bi ban xeet waaw ci nan la doon yëgee parce effet la amoon que ci comme sa médecin yi gisuñu te yow xam nga ni da nga gaañu noo ko doon yëgee daal. effet bu ma ko doon yëgee waaw daf ma doon très entraîné du ma dem entraînement waaw léegi nag comme loxo bi tey du may toog di waxtaan ak yow naan la néeg nii loolu mënu ma ko ci woon ok te garde mooy bëre te loxo bi noonu bés boo tàllalee sa garde day wàccaat ñeme woo ko tàllal parce que temps boobu du la ko may boo ko nee fët tàllal war a def li nga war a def loxo bi day wàccaat ndax douleur boobu ngay yëg te douleur boobu noonu yow xam dem nga ba def lépp loo war a def ci médecin bi ci lépp CTO ñu ngi may dégg ci clinique bu nee nag en face CTO. mais léegi macha allah. nice testé nga ko xool nga loxo bi lépp jàmm. billahi maa ngi sant yàlla bu baax a baax a baax a baax. kon ñu daw génn rek bañ a yàgg foofu bañ a yàgg foofu macha allah. macha allah kon sant waaw yàlla. loolu yaakaar naa ne ay affaire la rek ay affaire yu sew la ñu dugg ci combat bi sa combat ak Agogo lan moo la boole ak Agogo parce que tamit bi ñu la jëlee am na yeneen adversaire yoo doon wax mais finalement sa combat ak Agogo taxaw pour le 19 avril lan moo leen boole yéen ñaar. waaw Agogo du ma sori sax ci làmb jooju parce que mooy lu ma lay expliquer. tey bu làmb waxoon dëgg waruma bëri ak Agogo. ah moo la jiitu ci làmb nag. waaw Modou Anta d'accord naa li nga wax Modou Anta. man dama daan samay morom. man benn frère moom may chance muy taal gi ñu ne te ba may chance damaa sës si samay morom. nanguñu ma jël. tey mën naa ne tey man làmb tey du ma fi gan. yaa ngi si ñaata combat. man maa ngi si 9 combats. 9 combats 2 défaites. 2 défaites. ok waaw. Géant moo la daan ak Étoile Jolof. ñoom ñoo ma daan. ok waaw moo tax ma ne la. waaw te man làmb musuma bëri làmb te demul top 5. waaw loolu daal moom ngi neew laa daan te duggul top 5 ndax frère la. waaw. ñun du yow ñu kay caaxaan ci làmb. dem ci yow est-ce que du top 5 yi tamit nag ñoo tax ñuy daw. waaw mais booy comme lu nekk ma lay di rek. dugg top 5 nag. waaw da ay ngay doomu bàyyi Pikine top lañ. 5 di dugal top 3. ah bii moom ak mooy bu ma nee bii moom ak ba Sa caa- Njaxaay la woon combat bi moom ak Sa Njaxaay la woon aca Ambroise demal demal Ambroise ay demal doomu Pikine lañ. ay doomu Pikine li ma lañ. super étoile doon dégloonte bàyyi naa leen. tuuri. yow it baal top 5 da leen wax bàyyi naa top 5 léegi top 3 dëgg la. ndax ñu ñeme. ok Ayca. lambaloog comme li nga wax léegi Ayca. top 3 mooy ñëw. ayca waaw léegi lambaloog mooy lu ma la wax ñun ay xale lañ ne ay doomu Pikine. ñu am ci ñun yaakaar bu ñu jugee Pikine jug. waaw lu leer. kon man damay jàpp ni man ñi ma xam dëgg. man lu promoteur bi soxla dama koy def. waay damay mobiliser. lu leer. su ma jógee Pikine day jug. déggool ma la boo déggee ñu naan la diw ñoo ngi koy làmbal. man la man maa ko waral. man maa njëkk a taxaw biir Pikine gars yi làmbal ma. lambaloog. amaana lamb moo waxul dëgg rek moo tax ma toog fii non day wax dëgg. moo tax damay toog sax des fois di topp ay mbër. ñu naan man non c'est-à-dire dama dem ba sonn. mais billahi wallahi lambaloog lamb ju ma mujjee bëree ma taay ngi neew. 10 bolok laa jaay 200000 200000. te bëriwu ma grand combat de spécial laa bëri. c'est vrai te yow yaa uuf Gorondoy stade moo bi. ko man bëri naa tëggoon. ñoo sama xamante ne kanam nii tey 10 daan naa bolok. ay mbër yoo xamante ne vite fait. spécial vite fait daan naa leen. 200 gis 000 naa leen ñuy loolu bëri ñaata grand la ko combat. daan micro micro bëri na bëri na bëri na te gis naa leen ñuy bëri grand combat. jàmbaar la de. dafa am benn waay, retard waay, bu mu def ci waay, sa carrière c'est vrai. parce que bu doon tey yaa ngi ci ay dynamique victoire parce waxatuñ que ko. gàtt gàtt Bu doon mën yaa nga ngi bëri bëri 3 combats wala 4 combats waaw mooy lu ma parce lay que classe mais bi léegi yow. ñëwal ci Ali Kala ji am nga combat le 19 avril ñëwal ci loolu. ba pare li ci gën a garaaw mooy waaw. Agogo mi ñu jël daa dugg ci Boy Waranka daan ko waaw te ku wax Boy Waranka wax Pikine ba tey ñoom ñëpp ginnaaw benn raay la lañ. jóge waat. mu duggaat foofu jël ko moom mi Revanche la war a moo la doon. jiitu ci làmb moo la ëpp expérience te biir Pikine dàqal googu ko Agogo bëre. daan na fa Boy Gilles merci mu daan na fa Boy Gilles waxal ci général Agogo. Malika mii ngay gis Agogo daan na ko Agogo kon doo daan xeeb loo xamul. waxal ci Agogo xam ni say Waxal mbokk ci sa am nga adversaire combat bi. tey la la tànc Agogo mi wax ko kii top 3 wala top 1. waaye su la rawee Agogo moom comme daan. ay te dugal ci sa adversaire bi Agogo nan ngay waaje le 19 avril. Agogo de comme daan nga bàyyi moom. léegi mooy lu ma lay expliquer. dañuy ñaan yàlla yóbbu ñu ci le 19 avril incha allah. kay. ba suñu combat bi ñu bébét yàlla may ñu ko. amiin. mais boo déggee man sànq ma la doon wax loolu. mooy ci promoteur yi laay gën a wax. ok nañ ñu bàyyi xel te xam ne ñoom lu ñu soxla ñun dañ koy def. yow kay nagal ba génn si ñun biir pare rek nañ boo incha demee allah plateau wax ak non ñoom. man Modou kii. kon bii da nga ko bind ne victoire. lambaloog man parewu ma sax pour ñu jox ma benn avance. wallaahi du caaxaan.
kon yow lamb ko bëgg a xale laa damay entraîné. lu leer sa tooguma di tànk yi foo. moom da ngay entraîné. wallaay tooguma di foo. wallaay dëgg la. laxaat laaj ko kii muy de xoolal dégg tànk dama ko booy def laxaat mu ne ma ne ko man. ayca maa ngi koy xool Amul benn dama avance. sa xel demul si fara. wallaay du caaxaan. boo ko xoolee da nga naan bokk na arène nationale bi lamb ñu la boo ko déglante. simee ko. nga xam ne ni doomu njaago bi liggéey na. ñëwaat na. man cëpp man ciis. abu ko ma njaago di ko fu. lambalog lu waxaat xaaral boobu boobu xale bu soxla bi moo ñëw. ok te wallahi waa Pikine xam nañ lu may wax bu baax a baax. mu daan tekki yaram wi di tàng sant na. sumay coach ñoom Codé bu baax a baax a baax a baax. Codé maa ngi koy sant bu Agogo baax am nga xew de Agogo woo ko bu ñëw. di sant coach Sey bu baax ak Pam. ok Agogo ok dinañ ci ñëw waa Pikine nan la ñuy waaje mu ñëwaat. d'accord waa Pikine nan la ñuy waaje le fait que nga bokk si biir war a préparer booy war a préparer Eumeu Sène war a préparer wàccaay bi fan la toll te bokku leen fu ngeen dëkkee. waaw wàccaay bi fu mu toll mooy leen la rek mooy tey suñu grand frère la ñuy àndal ñun duñ ne sax ñun ñooy dem suñu grand frère la ñuy àndal parce que ñun lu ñu moom dañ koy jëli ji. waaw moom lu mu moom mu def ko coppet ñu ànd ak moom nekk ci ginnaaw. ok parce que ñun amuñu lu gën Eumeu Sène biir Pikine Eumeu Sène bu jógee ñun dañuy topp ci ginnaawam mu ñun buñ nee coppet moom la ci des moom moo koy ne coppet ànd ak ñun demaat. kon Pikine day moo tax ma ne la sànq lamboloog man cëpp man ciis. ak bu ko ma njaaku di ko fuur loolu wax la. cëpp man ciis waaw dama la ne maa ngi ñëw. damay ñibbiwaat. man cëpp man ciis. waaw li mu moom dama koy. kooku samay wax la may ma Ok. ko man cëpp man ciis. noonu la demee nag. ok loolu am na solo ba tey ñu taxaw ci adversaire boobu comme yow yaa ko tudd nan ngeen di lan ngeen di wax aussi tamit seen grand frère muy Eumeu Sène moom tamit mu war a bëre ak Ada Fass gis nañ ku ci mel ni Sako Balde génn clash ku ci mel ni Pokola génn clash lambaloog ku ci mel ni Prince aussi tamit génn yow sa réaction lan la ciy doon parce que ñoom ñëpp buñ génnee ci Ada Fass la ñuy wax. waaw mais Ada Fass ñun luñ ko wax lenn lu dul moom fu mu dugg da koo xamul rek ñun grand bi pare na ci lépp grand bi dañ koy ñaaxaat. Eumeu Sène Ada Fass. waaw non luñ koy wax lenn la rek mooy man lu may wax feenee moom laay wax fii grand bi lenn rek la mën a am. grand bi lamb la tey amaan na succès moo ko boole booy bi. micro. waaw mais waa ji lu mu def ci lamb kenn du ko naataango Abdoulaye Ada Fass ay rakam ñoo ngi fi ñoo ngi toog di xaar Ada Fass Ada Fass ci ay rakam grand bi lu ma koy wax pour mu dégg ko bu mais baax Ada yéen a ngi ci ginnaawam de. déggul ma la dama ko ne Ada dama ko ne grand bi pour mu dégg ko bu baax lu ñu koy wax na pare pour lamb ji bu ko mënul lamb mu jox ñu ko ñu lambal ko ko. déggul ma la non Cey Ada Fass. ak jot dafa am suñu frère la lu mu waroon def ci lamb yëpp jox def na ko Ada Fass man mii rek mën naa ko lamb barki borom daaru. mën nga koo jeex barki borom daaru. yéen a ngi mettil combat bi Eumeu Sène nag. lu leer laa lay wax ni frère lambaloog dama la ne Eumeu Sène na lamb ji wala mun ñu jox ñu ko ñu lambal ko lamb ji mu dem jàpp booy bi daan ko. après ji li nga ñëw. jàpp ko daan ko. bu paree ñun nañu ko jox ñu defaral booy bi parce que booy bi déggoolu ma la wax naa. ko booy bi daanee da ngeen raw de. wallaay déggoolu ma la du ko daan munu ko daan parce que ñu jaay non munul daan Eumeu Sène. ok. Ada Fass daa bëgg lu ko neex rek moo tax mu jël Eumeu Sène naan nii mais xam na ni munu ko daan. te bu paree ci Eumeu Sène incha allah boo yaa ngi toog di ko xaar. ayca jiili ñu dégloonte ayca jiili. yow sa 3 ak 3 bu 6 points la. ama waxaat na ko sa télé ba. nee na 6 points moo koy muti. kon jeex na kon yéen bu ngeen gañee ba pare ba mu egsi moom xam nga bu tegee rek day doon 6 points. day teg si fa. 6 points assuré na ko. ayca jiili Mbacke question boo koy laaj ci combat Ada Fass Eumeu Sène. ku nekk ak bisam bisu jàmbur du bis waaw Ado Baye bu loo ab bis bu doy ni Agogo Pikine war ci génn ñu soxla 9 points ngay attaqué Ada Fass mi nga xamante ni moom fi mu toll nii dafa tëdd teg la ay tànkam gëm na moo doole Eumeu Sène moo ko dàq bëre moo ko dàq xeex te bu làmb ji jotee mu confirmé Ada moom kon tàqalikoo nag ak ay supporteram yow est-ce que nga ñëw tey Pikine gépp ñëw gunge si Eumeu Sène gunge si waale la gunge si waale kee nu mu tuddati booy waranka du doon pression ci yow parce que nag yaa ngi attaqué koo xamante ne Ada Fass mën na laa romb sax ci digg géew ba ñëw wax ak yow waaw Ada moom maa la ko wax Ada da ngeen wax làmb mais Ada moom li ngeen di làmbee ak moom ni muy làmbee bokkul mën na laa seetaan bàyyi la ba ngay për bu ne la yow bëree goo wax ak ba ne la diw dina la def làngam bàyyi la psychologiquement est-ce que tey yaa ngi pare xam ni Pikine ñoo fas yéene ñëw Pikine dañoo soxla 9 points yow nga assuré sa bopp ñaanal Eumeu Sène waaye fi mu toll nii daa mel ni fàtte nga sa basta yaa ngi ci bésa Eumeu Sène waaw mooy lu ma la expliqué ñun ay xale lañ ñu ngi liggéey te lu ñu war xam nañ ko ñun lu ñu war jour boobaa incha allah dañuy gunge suñu mag lañ la wax mais lu ñu moom ñun dañ ko fay jëli te Ada Fass moom bu ñu waxee benn ñu ne ko téeméer ñoo ko gën a féetee ndaw fuuf moom xam na li ma koy wax bu baax kon doo wax Agogo moom Agogo amul lu may wax lu jàpp daan laa sekk ak moom yaa ko mën maa ko mën aller ak retour yaa ko bu doole
war naa laxaat na ma jox ñaari avance man waruma bëri man benn ba xam avance. yaa ëpp doole Agogo. duñu wax doole bu ma sumee ko jour boobaa après di nga xam ne xale bi liggéey na wala liggéey. yaa ko dàq bëre. kii njaago bi la ne wëj ci wëj noo ko waxee woon yow. yow Agogo seetaan nga ko seetaan nga Agogo. Agogo den boo ko yaakaaru rek lay ñëw. mooy ko Anta est-ce que Ambourage bi wax nga ko kan mooy Agogo. Agogo daa mën ci point de. nga teg combat Agogo. xam nga général Malika. Agogo dollar la. général Malika mu téye làmb ji fi mu toll nii. waaw xam nga ko. waaw. xam nga ne Agogo da koo daan. déggoo lu ma la wax ñun ñëpp ay grand frère lañ. ñun ñoo leen gën a féete xale fuuf. vite fait may doon génn deful lekku. waaw. Agogo nu mu def. te kaa ma xamal leen de. wallaay te dëgg kaa ma xamal leen de. gars yi nag ay aara face à Cheikh Super jamono la vite fait dañ médecine koy la. rey. combat boobu da koy téye si loxoom. macha allah. génneel combat am yëpp te bii. foog Sénégal gépp xam nañ ne booy bay fëgal. woo say mbokk ne am nga combat Agogo. macha allah dinañ ci ñëw. ko njaago la dinañ ci boo ñëw. ko dugalee rek bu la neexee demal plateau nag. te booy bi na nga ko ne Eumeu Sène moo ko gën a rakkaaju fuuf. yow booy bi nga ne yow Agogo lañ ne. man ci Eumeu Sène aara face laa waaw njaago bi moom dama kenn dañ koy koy jël mais bàyyi. booy bi Eumeu Sène moo ko gën a rakkaaju. kii de waxatul Agogo. bu mu ko tànguloo nag bu mu tànguloo grand bi. ah. amaana ñun lu ñu moom dañ koy wax nii mais bu mu tànguloo grand bi. ok ah de moom daal. macha allah. daal lu xeeku de jal Diop Sanga ma. loolu da koy jaay ay ñoom. ba pare Eumeu Sène moo ko jiitu. ba pare wax la ñetti yoon la tànk Eumeu Sène yi dara Eumeu lewu ci Sène moo loolu. ko jiitu Ndakaaru Eumeu Sène lu mu def Ndakaaru Alpha defu ko Ndakaaru. kii tànk bi boo xoolee dara ngi ci aada la tànk Eumeu Sène macha allah lewu ci. macha allah gars yi macha allah lambalog loolu am na solo loolu am na solo suba incha allahu rabbi Ada Fass moomu ñuy wax mooy nekk suñu gan bu neexee yàlla léegi nag ñu tëj partie boobu daal di jubal ci ki nga xam ne mooy caat bu waalo nga jóge ci say combat yu aussi tamit def ay combat yu am solo parce que tamit ñi ngi fàttaliku